سألت ربي خالق الكونين. Touba Xidma TV seen YouTube bi jóg ngir fas yéene yaatal njàngaleem lislaam ci fan yëpp rawatina jaarale ko ci njàngaleem Cheikhul Khadim wane mag ñu baax ñi àndoon ak Serigne Touba waaye bàyyi wuñ nag benn xeetu métier buy jëriñ doomu aadama bi fas nañ leen ko yaatalal ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ay émission yu am njëriñ ngay fekk ci biir seen YouTube bii di Touba Xidma ngir yokku ñu daraja nag ci jumtukaay xarala bii di YouTube ñi ngi lay ñaan nga abonné ci Touba Xidma. walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum te dëggu yàlla gi moom mooy dëgg mooy njub te boo toppee seen bànneex gannaaw bi la dëgg ñëwalee doo am ndimbal lu bàyyikoo ci yàlla maa laka min waliyin wala nasir yàlla du méngoo sa mbir te doo fa am ndimbal aaya boobu ñu jàngam bi ci des jullit ñi lay waxal mu ne bu leen topp yahuud yi ak nasraan yi di méngoo seeni mbir ku ko def ci yéen nag ci ñoom lay bëgg a bokk day bokk ci ñoom yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku nuru aw nit rek mën nga dem ba bokk ci ñoom nee na it bokk ci ñun waa lislaam ak moom yonent bi képp kuy nuru lislaam kon yahuud yi ak nasraan yi day laaj ñu xam fu ñuy yem ci ñoom danañ dund nag maslaa ndax nee na innama bu'istu mudaaran fatadaaru man rasulullah yàlla damaa yónni ma nekk ab maslaa kat kon di leen maslaa waaye maslaa gi nag lu mu mën a doon na am fu ñuy yem waaw jullit boo ko xasee doon day am fu ñu lay yemale yooyu kenn ku ne da nga ko war a xam sallallahu alayhi wa sallam ci biir Màkka la dëkkoon ay yéefari kese jullit ñi ñett la ñu woon ak ñeent ba bi Omar di ñëw ñeent fukk dong lañ kon da ngay xam ne li ko waroon yëpp ay yéefar la ki ñeneen waaye da daan maslaa ak ñoom rek waaye mus sa bàyyi diineem la loolu nag ba léegi jullit bu ne fii ba Amérique ak Europe ak Sénégal ak foo mën a nekk boo dëkkee chrétien ak yëpp maslaa googu rek moo war a mën a am waaye nag doo jàll am nañ suñu feeti bopp am nañ suñu bisi bopp mbokk yi 31 ak 24 du feetu jullit 24 du feetu jullit 31 du feetu jullit nañ ko bàyyee ña ko moom boo ca demee di leen te jàppale wala ngay jëfandiku ci ñu fay def da nga ca am bàkkaar seen mbirum bopp la bàyyee leen ko sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu gàddee Makka ñëw Madina dafa fekk naar yi arab yi di feet yu bëree bëri feet yu bëri kundung guddeeg bëccëg mu tere leen yépp ne leen yéen ñaari feet dong ngeen am muy Tabaski ak Kori jullit ñaari feet la am Tabaski ak Kori sunu yoon nekkul ci 24 sunu yoon nekkul 31 bi di waaj a ñëw loolu na leer ci boppi ñëpp la ko ñetteel mooy bisu àjjuma feet la ci jullit ñi waaye yi gën a mag daal ñaar lañ ci am muy Kori ak Tabaski te yonent bi moo ko wax ci Madina tere feet yi ñu fa doon def yépp nga xam ne kon ñun bu ñu déggee loolu yii di bëgg a ñëw sunu yoon nekku ci te it nag yahuud yi ak nasaraan yi dañoo war a wuuteeg ñoom ndax ñoom yàlla leen a mere yàlla dañoo réer booy firi Fatiha di ñaan yàlla teg la ci yoonu jub da nga naan ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim yoon wi nga xam ne da nga leen a xéewal ñooñu mooy jullit ñi ghayril maghdub waxuma ñi nga xam ne da nga leen a mere loolu boo demee ci jëlaalay ni nee na mooy yahuud yi wala dallin waxuma ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi dañoo sànk kon nasaraan yi dañoo sànku yahuud yi dañoo réer xam nga Iisaa mii nañ wax ne moo tax ñu def 31 at mi jeex Iisaa nit ku baax la Iisaa bokk na ci ñetti téeméeri yónnent ak fukk ak ñett ñi yàlla yónni Iisaa bokk na ci ñaar fukk ak juróom ñi yàlla tudd ci alxuraan Iisaa bokk na ci ulul azmi kon kooku neexut a gën de lan moo tax nag ñu bëgg koo fàttaliku ci tëgg ak way ak fecc ak ay góor ak jigéen di jaxasoo ak naan sàngara bu bët set man loolu moo gën a ub sama bopp ci 24 ak 31 xanaa Iisaa ko doon fàtt da nga ko war a fàtt ci lu baax sax bopp waaye ku toll ne Iisaa nga xam ne ci yónnent yi gën a baax la bokk ci ulul azmi la bokk déglul aaya bi wa izaa axadnaa mina nabiyyiina miisaaqahum wa minka wa min nuuhin wa ibrahima wa muusaa wa iisaa ibni maryam wa axadnaa minhum miisaaqan ghaliizan suuratul ahzaab juróom ñii ñoo gën ci yónnent yi seeni ngëneel nag ni mu demee nii la Seydina Muhammad moo gën ñëpp Ibrahima ca topp Ibrahima moom mooy abul anbiya mooy imaamul muwahhidin moo ca topp Muusa ca topp Iisaa mii ma lay wax topp ci Nuuxum topp ci suñu xoolal lool nga xam ne moom man nga ne yónnent bi doo nga ko gën ak Ibrahima ak Muusa ci yónnent yi yëpp nag nga xam ne moom ñëwug jamonoom sax dafa kii naa ne ndax moom doo nga fi mu ne mooy ku ñëw yàlla wal ko ci biir ruuxu soxna Mariama te amul bàyyi génnuk addunaam sax dafa yéeme wa maa qataluhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahu nga xam ne yàlla da koo yëkkat rek mu dellu fa moom nga xam ne fi mu ne kenn mënu laa wax fii lañ denc Iisaa
nga xam ne ko kon suñu borom dafa boole ci moom kiimtaan yu bare wallati ahsanat farja fa nafaxna fiha min ruuxina wa jaalna wabnaha ayatan lil alamin sëñ bi kii koy fàttale ko ci tëgg ak waay ak fecc yow li ngay def xamuloo ko moo tax réer baaxoon yàlla nañu yàlla musal ci réer boo sànkoo da ngay def loo xam ne doo xam foo ko teg xam nga Eesa sax bi mu fi nekkee di yonent bi nekkoon nasaraan bi mu nekkoon baax na diine loon ku ca nekk baax na waaye bi mission jeexee dafay jóge Muusa bi mu jeexee dafay jóge yàlla nag léegi yonent bi dong laa sant ñëpp dañ ko gëm mooy sama buntu moo tax ma sàkk àjjana mooy ramu nit ñi téere bi gën moom la ko mu alxuraanu karim fii mu ne injiil bi mu joxoon Eesa kenn waratu koo jàng alxuraan folli na ko tawraat kenn waratu koo jàng alxuraan folli na ko yonent Seydina Ali dafa bari woon xam-xam lool bis muy yër ay téere yor ay këyit di ko yër yonent bi ne ko Ali li nga yër lan la mu ne ko yaa ay këyit la loo xam dafa bokkoon ci téere yonent yàlla Muusa mu ne ko Ali du la jariñ dara man kay ginnaaw bi ma ñëwee alxuraan rek yàlla wax na téeméeri téere ak ñeent kon wax na téeméeri téere ak ñett door a wax alxuraan waaye alxam yu ne daa folli yépp moo ci gën a màgg folli la neewoon ci biir lépp da ko boole ci alxuraan te ci biir loolu am na lu nekk ci alxuraan loo xam ne nekkute ca yooyu nga xam ne kon fi mu ne alxuraan dong lañu war a jàng yonent bi dong lañu war a topp kenn war a toppati Eesa kenn war a toppati Muusa comme que nag ñi ngi dund te ñoom li leen Eesa waxoon defuñ ko yaati min ba'di ismu Ahmadu sama ginnaaw dana ñëw ku ñuy wax Ahmad nga xam ne moom sax seet na wicc wax na ko ca am na fu ñu ko doon bokkaale mu ne la ngeen xam ne inna allaha rabbi wa innahu man yushrika billahi rabbi wa rabbikum innahu man yushrika rabbi wa rabbikum mooy sama borom di seen borom innahu man yushrika billahi faqad harrama allahu alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lizalimin min ansar loolu Eesa wax na ko alxuraan moo ñu ko nettali nga ne kon Eesa yi ñu koy wax naan doomi yàlla nag yëpp moom seet na ca wicc seet na ci booba yow nga xam sax tontu bi muy tontu mi ngi ci alxuraan kari seet na ca wicc kon yàlla na yàlla dimbale waaye ay chrétien boo dëkkee ak ñoom fu mel ne Sénégal da ngay masla waaye am na yoo xam ne doo ca bokk doo ca dem ba ci ku boo dëkkoon fu mel ne Ndakaaru sax bu kenn faatoo ci chrétien yi bul ca dem bul ko ñaatal aljanna bu la yàlla ko yàlla yërëm te loolu lu yomb li jënti la da nga naan ko suñ diine ma ko tere rek yonente bi am na ko faatu alxaan wàcc na ko bul teg sa xabru ba sa tànk te bu ko jullee wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala xabrihi innahum kafaru billahi wa rasuli wa maatu hum fasixoon dañoo wedd yàlla ko yonenteem faatu nekk ay kàccoor kon bu ko jullee wala tusalli mooy bul ko jullee wala taqum ala xabri mooy xabru ba sax bul fa taxaw foofu la borom xam-xam yi dëkkee ne jële ne boo dëkk woon ak ay chrétien sax ak i siif bu ñu faatu rob bul ca dem bul dem ca xabru ba ñoom it bu nit faatu woon tey Ndakaaru wala dara ñu bëgg a dugg ci oto bi jëm si Touba ni leen saa yi wàcc leen ndànk suñ diine day bañ lool buñ ñëw yow it bul dem relation yi nag mën naa baax nga leen di tibbal añu ñu lay jox nga lax loo xam ne xaj na dëgg araamut ngay dem ak dikk ci ñoom waaye bu dee xasee am dafa yem te it nag lu mel ne feet yi bul ca dem da ngay xam foo yem lu mel ne mbaam foofu bu ko lekk lu mel ne sàngara l'islam dafa am fu mu lay limité limite yooyu moom la nit ñi war a xam waaye yow loo xam ne yooyoo ko moomoo ko nga ne sëbax ca biir dugg ca di roy ba cay def loo xam ne yow sax xamoo nu mu demee Sénégal dañoo mën a roy loolu nag la ñu war a bàyyi roy dañ ko toppandoo dañ koy tere Sénégal dañuy toppandoo l'islam roy lay santaane te roy foo ko fekk lu baax la ñuy def te ki gën a mag ñu war koo roy mooy rasulullah wa lakum fii rasulillah iswatun hasana liman kaana yarjullah wal yawmal aaxira wa zakarallaha kasira moom dong la ñu royloo ak it nag keneen ku teg tànkam foo xamante ne bii fa la yónte ko tànk sañ nga ko roy waaye ñii daal du suñu feet nañ ci génn ba dañ ci ba seen wicc feetu korite ak mooy suñu feet demal ci Sëñ Tuubaa bi muy bind xutba bi mu dee tëb si lu mu wax fa haazal yawmu yawmul iid li kulli muslimin muhsin bépp jullit saayit bu war a texe mooy sa fet fashkurullaha tabaraka wa taala xoolal loolu sant leen ci yàlla li mu nekk mbigum yónnent bi ak képp ko xent nga wëlbati këyro mu ne la haazal yawmu yawmul mubaarak wala naa fiihi shay'un lam nusaarik bisu tabaski yi am nañ ci loo xam ne bokkuñu ko kenn loolu mooy suñu feet xutba boobu moom laa daan jàng fii tabaski yi ñëpp ngeen dégg ko kon lee mooy suñu feet waaye ñun bii suñu yoon nekku ci kon nañuy xam fu ñuy yem léegi bu nit faatoo nekkub chrétien bul ca dem ñoom it bu ñëw suñ jigéen ñii bu ci kenn jóge fii di sëyi ci chrétien wala ku dul ab jullit ñun nag mën nañoo takk ci ñoom waaye nag ab jullit Sénégal yi am na ñoo xam ne ñu bari ay tubaab la ñuy sëyal ni loolu ku ci sa mbokk nekk fexeel ba mu génn ci te bul jox sa doom mukk tubaab bu tuubut loolu mi ngi mel na nga génn sa bopp jëm feneen lahunna xillun lahum wala hum yaxilluuna lahunna aaya bi moo araamal loolu waxuma la ay addis waxuma la ay fiq waaye aaya bi moo araamal yàlla moo ne bu ko kenn def bu benn jigéeni jullit di sëyi ci ñeen ñoo xam ne duñu ay jullit ñun nag mën nañoo takk ci ñoom
ay bi kay leer na nañ kon yàlla yàlla dimbale ñu xam limite yi ak fi ñuy yem teewul nag dañuy dund dañuy masla mën nañoo masla sëñ Abdou Khadir am na ko mas a ñëw ci moom naan fii daal mooy sànkole benn tubaab la Sénégal la nekk di wax ak mbaaxam sëñ Abdou nag moom de waaye mu daa doonte rek mu daa doonte mooy masla rek ku dul ab jullit masla rek nga war a séq ak ñoom xul yàlla kaafiroon ko taxoon a wàcc mbokk yi yéefari dañu yónnent bi kaay jaamu sun yàlla yi diir bu néew ñu ne ñu bàyyi topp la jaamu sa yàlla diir néew yàlla wàcce alxuraan xul yàlla kaafiroon yéen yéefari la am du ma tax li ngeen di jaamu du ma ko jaam mukk yéen li may jaamu du ngeen ko jaam man du ma jaamu li ngeen di jaamu yéen ak seen diine man ak sama diine kon yàlla dimbale waaye na nga xam ne masla dong lañ séq ak ñoom waaye bi ci gën a bon nag mooy nga dëkk Tuubaa gi nga xam ne tere nañ ko fi nga rocceeku ndànk dem Mbàkke indi fa ab boykat wala fana fecc boot si bii moom moo ci gën a bon te lii may wax nag ay réalité dama koo xam de am na ay boroomi xaalis yoo xam ne ay gone yu góor lañ fii waaye kat bu ñëw Mbàkke daanaka ñoo la fa indi fa mu am Mbàkke waa Tuubaa ko xumbal ñi koy dégg ñëpp nag ku ci daan def jooyu na nga ko bàyyi fa mu am Mbàkke waa Tuubaa ko xumbal dama cee xam lu leer nañ nag am na ñoo xam ne ay boroomi xaalis lañ fii waaye kat bu fi ñëw ñoo finance millions te Touba lañ dëkk loolu nag jikko ju bon la lu ñaaw la boo demee sëñ Touba jikko yi caay-caay yi da ko séddale ñaar nee na caay-caay gi nga def ba ñëpp xam ne yaa ko def gi nga nëbbutu ak di rocceeku di ko nëbbu sax moo gën a bon far rasaayil yi da ko séddale ñaar caay-caay goo xam ne da ngay rocceeku di ko nëbbutu kenn du la yëg wala kenn bi nga dem nee na bi ngay nëbbutu sax ba kenn du ngay rocceeku di ko def moo gën a bon sax far bi nga xam ne yow ñëpp xam nañ ne man mii maa ko def loolu nag lu doy waar la yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo ba nit ñi gis ko ci yow boo demee ba wéet bul ko def maa karahta an yara unnaas minka fala tafhamhu bi nafsika isa xalata yàlla dimbali ñi ñàkk kilifa ci Touba dong nag ñoo koy def waaye am na ñoo xam ne seen doom ñeme wuñoo 31 ci Touba ñeme wuñ ko Mbàkke ñeme wuñ ko xalaatuñ ko ñeme wuñ ko indi boykat am na nag ñuy rocce ko ay benn di ko def ñooñu laay waxal yàlla na seen xel delloosi bañ bàyyi ñaawteef bu réew ñuy def ñu def ay ñaawteef yoo xam ne yàlla gërëmu ko sëriñ bi gërëmu ko yonent bi gërëmu ko bat ñu dem nag génne seen bopp far Tuubaa dem defe ko bu fajaree ñu ñëwaat yaakaar ne xamuñu leen déedéet yàlla xam na lépp yàlla na yàlla dimbali sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni halagamal mukifa bil mannayni sa'altu rabbi xaaliqal kawnayni